Ahmed Aïdara honorable maire et député maa ngi lay nuyu di la dalal. yaa ngi am jàmm. waaw maa ngi sant yàlla di nuyu tamit directeur. sëñ bi Simon Pierre Faye. naka sedd bi. sedd rek. waaw saa yi de moom. seddaay bi moom bidante lay indi. waaw. wax naa sama bopp de Red Chef. waaw feeñal nga soo ko feeñ. mais surtout ci célibataire yi nag xam nga duñu am ku leen yee. ñoom dañu am ku leen yee. bu ñu tëddee sa lal bi nii bu ñu bërëngoo nii daanu. bu dee miir am na ci côté lal bi ne le bu ñu bërëngee foofu miir bi téye leen. kon war nañ takk jabar. bu dee lal boo xam ne rek moom sësul fenn. bu ñu bërëngoo nii daanu bu ñu bërëngoo nee daanu te bu réveil bi sonné ñu tëb ne ko nii xoolal bës ko te daan bu sonné waatee ñu ni. léegi marié bateer yi nag ñi seen jëkkër yi wala jabar yi sore. waaw ñooñu te yow ci nga bokk de wala. ci laa bokk waaw ñoo yem. waaw daanaka sorante wu leen àtte de. wala si yàlla baax na ñoo bëri na bokk si. ñoo bokk àtte ñoo ko bokk. en tout cas mi ngi noonu di la dalal ak jàmm. sa xëy na mbàjj sore daal nga am problème. waaw. ah. bu sa waa ji soree. sa mbàjj. sa mbàjj boo sore waaw. nga sàngoo sa doole rek. waaw kese. yàlla baax na sutura moom yàllaa koy jox ni te yàlla baax na aywa mi ngi noonu ping pong judiciaire la ñuy waxtaanee Simon Pierre Faye diggante Ousmane Sonko peut-être ak avocat wu état du Sénégal ndax ñoom nekkuñu di jéem a bëgg tardel Ousmane Sonko parce que ñenn ñi seen xel mi ngi wundu ni mbir mi jeexagul te bu jeexagul Ousmane Sonko mën na rater date boobu noonu. mais jeexagul justement parce que c'est vrai que Ousmane Sonko a gagné une bataille. Ça c'est une bataille très importante mais pas encore la guerre. boo ko jëlee peut-être ci lu mu mën a caricaturer un peu jëlee ko comme peut-être match nawetaan ñu joué ba pare ñu jox la victoire après victoire boobee commission bi yor wàllu règlement xaw ma nan ñu koy tuddee CQRP ñi nekk ci nawetaan bi xam nañ ko ne match boobee dañ koy annuler et loolu la Cour suprême def ñu annuler match bi ñu joué waat ko yow nga gagné waat mel ni ñaari mbër yuy bëre saa yu ngeen songoo nga daan. arbitre ne non ànduma ci ngeen sëggaat nga daan bi yoon nag arbitre lan lay wax on verra bien mais ça nous ramène à la situation d'après Ziguinchor. parce qu'on se rappelle qu'au mois d'octobre le juge Sabassi Faye de Ziguinchor jëloon na décision mu ne ay la yéwén fi ngeen sukkandiku wala ni ngeen def ba génnee turu Ousmane Sonko ci liste électorale yi. defewu leen ko ni ngeen ko waroon defee jaarul benn yoon donc ngir yàlla delloo leen turam ci liste électorale yi. situation boobu lañ nekkee waat. agent judiciaire de l'État àndu ci woon mu def recours Cour suprême jàpp ne mbir mi duñu ko àttee Ziguinchor mu annulé boobu kase le verdict. ne leen dem leen tribunal hors classe bu Dakar ngeen àttee ko foofu. et li ñu boroom xam-xam yu bëri wax mooy. décision boobu dafa sukkandiku ci adresse Ousmane Sonko bi nga xam ne adresse bi Dakar la donc nañu ko àttee Dakar moo waraloon procès bi talaata ak verdict bi nga xam ne joxe nañ ci démb donc on est revenu à la même situation de départ parce que avocat wu état bi nee nañu déjà dañuy dugal pourvoi en cassation donc mbir mi day delluwaat Cour suprême mais li ci intéressant mooy wala li waral sax débat bi déjà recours boobu pourvoi en cassation bi mënul suspendre décision bi tribunalu Dakar jël boroom xam-xam yi jàpp ne kon ci sensé nii turu Ousmane Sonko war nañ ko delloo ci liste électorale yi. on a même entendu son mandataire Ayib Daffé ne moom dina delluwaat récupérer ji ay fiches parrainage parce que temps amul justement est-ce que dinañ ko am suffisamment compte tenu de ce pourvoi. est-ce que l'acte de jugement bi ñu war a sukkandiku pour peut-être intégrer waat tur Ousmane Sonko ci liste électorale yi dina disponible à temps ou pas est-ce que l'administration également ne va pas traîner les pieds parce que après Ziguinchor il y a eu ce débat peut-être les gens n'ont pas trop insisté là-dessus mais ce débat qui dit que la justice ne peut pas donner des injonctions à l'administration ce qui peut-être ouvre la porte à xëy na au ministère de l'Intérieur qui pourrait traîner les pieds en attendant que peut-être xëy na Cour suprême du prononcé wu Cour suprême bu prononcé woo qu'est-ce que ça va faire est-ce que Ousmane Sonko aura matériellement le temps pour mën a dem parrainage bon c'est vrai que mën nañu jël l'option parrainage des élus avec les députés et ça c'est seulement suffisant 13 et justement Pastef am na ko suffisamment donc ça ne devrait pas poser problème mais est-ce qu'on est encore au bout de la procédure apparemment non la bataille va continuer. ñu am na ñuy wax ne waroon nañ ko mën a delloo ci listes électorales yi au moment où décision juge bi daanu na jël nañ ko Simon Pierre Faye mi ngi ñuy xamal ni peut-être justice mënul
dogal ci biir administration est-ce que loolu nuróowul rek ndëgg sërëxal politique ñu bëri seen xel loolu lay wundu ne Ousmane Sonko dañ ko bëgg tere de façon peut-être civilisée ou justifiée mu bokk ci élection yi ñuy dëgg noonu. Asma man leen rek moom moo ma jaaxal mooy dañ naan nul n'est au-dessus de la loi. dëgg loolu dëgg. dëgg la. waaw kon kay jeex phrase boobu kay li mu répété dafa bari. tënk na lu bari. waaw kenn amul sañ-sañ ci kaw li yoon wax. waaye yoon bu waxee lii ñu ne administration yoon mënu koo def loo yoon moom bu yoon wax ne nangam ñu ne mais am na benn pàcc boo xam ne ñoom am nañ doole ba nga xam ni bu ab magistrat waxee dara ñoom bu leen neexee loolu duñ ko def kon àtte lan lay jariñ xam nga barki démb bi ñu toogee fii ñu ne aj nañ ko bala 14 lan laa fi waxoon ma ne li xewoon si yéen soor mën naa amaat Ousmane Sonko dañ koy joxaat dëgg fii nii laa ko waxoon barki démb fii démb joxaat nañ ko dëgg parce que ping pong bi nga wax nii heureusement expression boobu noonu nga utiliser ping pong judiciaire bi loolu waaw moom moo leen ci neex ñu daal di doxal ma sànni la bal bi nga delloo ma ko ma sànni la bal bi mais loolu est-ce que du tardel Ousmane Sonko fondamentalement c'est l'objectif visé xam nga ñaata fan moo ci des fi mu nekk nii bëreetul de fukki fan ak ñaar talaata bii di ñëw nii tey la àjjuma altine ginnaawaati suba talaata bi ci toog mu jeex xam nga li ma la mais ñoom sax ñoom duñu am problème boobu beneen problème bi mooy Ousmane Sonko mi ngi laaj ay fiches mais ñoom presque ñu ci gën a bëri pare ne woon nañu plan B bi xëy na kay ñoom ci député la mën na fa am li mais li Sénégalais yi bëree bëri di fàtte mooy 2019 ñi ñu xañoon présidentielle yi mais ñooñu seeni tur ñi ngi woon ci liste yi joxoon nañ leen ay fiches su parrainage waaye sélection lañ organisé et non élection sélection la ñuy organisé ni 2024 looloo tax ñenn ñi di wax jurisprudence Khalifa Sall jurisprudence Karim Wade waaw mais joxoon nañ leen ay fiches de parrainage oui quand même malgré qu'ils étaient oui waaye ma ne ñoom dañoo amoon sax nag ay parrain mais ñoom est-ce que jotoon nañ leen a génne ci liste électorale parce que boo amul génneewuñ leen déet li ñu leen génneewul kay moo tax ñu jox leen ay fiches dañ ne képp koo xam ne nekkoo ci liste électorale yi kay duñ la jox fiche te duñ matoo nekk président non matul voté matoo nekk président non ku nekkul ci liste yi waaw mooy duñ la voteel doo voté te duñ la voteel après la leen dal bi ñuy dem ci élection yi ci topp mais ci présidentielle yi ñoom ñi ngi woon ci liste yi moo tax yoon joxoon leen sañ-sañ ñu jox leen ay fiches de parrainage seeni nit dem parrainé ji te ñoom biñ demee parrainé ji dañoo am ay parrain ba pare mais teewul dañ leen wax ne leen bokkoo leen maanaam sélection bi nga xam ne moom la ñuy utiliser moom la ñuy def lañ war a baax booy benn ñaar gis nga affaire parrainage bi tamit Simon war nañ ko xoolaat mais date bi problème mu timing bi xam nga la dafa gàtt deadline dafa gàtt mais Asma est-ce que xam nga ne kañ la conseil constitutionnel di wax résultat yi kañ la le 20 janvier Simon campagne bi mi ngi war a commencer normalement le 5 le 6 février léegi calculer entre le 20 janvier ak le 5 fukki fan ak juróom waaw amaat nañ 2 jours pour nga dem kalaame bu dee dañ la éliminer mais ñooñu ñu génne ñooñu ñooy bokk fukki fan ak juróom kan moo ci mën a waaj campagne électorale bu sérieuse ñu ne sur 18 millions il te faut au minimum pour une candidature sérieuse presque 6 milliards de budget dëgg lu ma expliqué la de parce que fépp foo xam ne sénégalais nekk na fa ba mu mat 500 000 personnes yow foofu war nga fa am panneau publicitaire muy Italie muy États-Unis muy Gambie muy Mauritanie muy Gabon dégg nga loolu maanaam campagne présidentielle nekkul affaire u fowukaay du caaxaan très bien waaye yow diggante fukki fan ak juróom moom ñu ne la candidat la waa loolu yëpp foo ko mën a dajale dafay doy waar en tout cas heure bii kan moo jël say moyens yenn moyens lu tolloog 1 milliard wala 900 millions def ko ci pré campagne ba pare ñu ne la bokko
aywa mi ngi noonu nekk na laaj boo xamante ni am na solo. comme ñaari victoire am na. waaw ñaari victoire am na nañu jox waa ji ay fiches am. ñu jox ko ay fiches am mu dem bokk wala bokk xëy na am na ñuy laaj ba xam ndax ñoom ragaluñu Ousmane Sonko est-ce que du ragal tamit. politiquement est-ce que peut-être diisul gan na ci ñoom. non peut-être. li Ousmane Sonko kan moo ko du ragal. non dama lay laaj rek muy nguur comme muy opposition. xam nga yenn saa yi yenn wax yi du neex a dégg. xaayaar ku dégg séeréer nañ dem ba ci kanam. aywa ñu baree bari ña ngi ca topp laa lay wax nii di gar-gar yi naan léegi ak ñoo xamante ni nii bëgguñu dara. lu dul élan de sympathie waa Pastef ñu jege noonu sóob xeex xam nga benn jour dama waxoon ne tappale gi nga xam ne moo ne ci opposition bi ñu dem conférence des leaders Yewwi Askan Wi. am ñoo xamante ni nii sama wax ja dañ caa mettre. très bien yow mënoo bëgg dara nit bëgg dara ba pare nga ne ko yow laa ko gën a yéene. très bien honorable maire et député. ponk yi ñaar la ñu war ko waxtaanee. te waxtu wi du ñu xaar. alors une situation récurrente Simon Pierre Faye ces bateaux ou la situation de ces bateaux en panne que faudrait-il faire pour libérer Gorée. Gorée par rapport ak seen situation. non Gorée maa ngi ci doon waxtaan ak benn kilifa démb Gorée ñetti problème la am. fan yële. problème mu ndox la woon. boo leen déggul ci problème mu ndox nga dégg leen ci problème mu courant parce que li leen alimenté à partir du continent à partir de Dakar. mi ngi jaar ci suufu géej gi. donc c'est des canalisations c'est des installations mais géej gi ak courant ba fa ne ak la zone ni muy perturbé mais yooyu yëpp également day am incidence sur le réseau donc jafe-jafe ndox jafe-jafe courant. troisième jafe-jafe bi mooy ces chaloupes. Beer ak Kumba Kastel. selon ñoom ça fait 20 ans 25 ans yoo xam ne même situation bi day ñëwaat. bateau yi màgget nañu màgget goo xam ne bu ñu paane Gorée pour nga jóge foofu ñëw à Dakar problème la. nga jóge Dakar war a dem Gorée problème la alors qu'il y a des élèves il y a des travailleurs il y a d'autres acteurs ba ci ñiy nduggi marché et ça pose aujourd'hui problème depuis lundi. je crois savoir que premier bateau bi defoon rotation. jóge woon Dakar Gorée ñëw Dakar bateau boobu dafa panne. donc rotation retour amut mu nekkoon situation bu compliquée et on les a entendus ici d'ailleurs sur notre antenne. ñu ciy alarmé wu. di wut solution justement parce qu'il y avait urgence. beaucoup de gens étaient restés à quai parce que mënuñoo dem mënuñu doxi sooni soxla ba jigéen ñi nga xam ne jotoon nañu ñëw pour ñu delluwaat demoon duggi marché ñu delluwaat. problème la mais ku demoon marché delloo sa waa kër nu ñuy añee. et la même chose apparemment se répète jusqu'à hier ay bateaux yu ndaw de petites embarcations. moom mooy yóbbu nit ñi di leen indi. et bateaux yooyu boo leen gisee sur les images mënuñu jël plus d'une dizaine de personnes. léegi nag li ci intéressant mooy ñi nga xam ne ñoo yor liaison Dakar Gorée mais presque doo leen ci dégg. C'est vrai. Hier, j'ai peiné, par exemple, à avoir un responsable pour peut-être obtenir une explication. Mais apparemment, ils sont dans un mur de silence. Même waa Gorée ne comprennent pas. On n'arrive pas à leur expliquer ce qui se passe ak lan la ñu war a mën a jël comme mesure depuis que cette histoire de panne de chaloupe persiste. Le maire que j'ai essayé de joindre, semble-t-il, a même saisi le Premier ministre. Il a même saisi le gouverneur de Dakar. xaw ma ndax am na réponse ou pas parce que apparemment il n'était pas là mais bi mu ñëwee def na ci le nécessaire il a essayé de joindre qui de droit il n'a pas pu il s'en est référé au premier ministre et au gouverneur de Dakar. xaw ma nag ndax solution dina am ou pas mais cette histoire là vraiment il faut ñu régler ko. merci beaucoup il est 7h46 exactement Mantoulaye Thioub Ndoye dikk na elle va justement jukkil ñu lu yéene kay xëy fësal Mantou nuyu naa la. fay naa la Asma. noo de. maa ngi am jàmm. sa tagal wax bien habillé macha allah. mais tout comme vous d'ailleurs. Simon maa ngi lay nuyu. di nuyu sama papa Chérif. di nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy xëy di ñu seetaan fii ci Sen TV ci matinal bi. dañuy dooree revue des titres bi ak li nga xam nit moom moo di tribune yéenekaay des médias bi. tribune nag daal di xëyee daanaka li nga xam ne yéenekaay yu bëri moom la ñu xëyee tey ci réew mi muy Ousmane Sonko mi nga xam ne jëlaat nañ turam tegaat ci biir liste électorale yi. wala it yoon loolu la sàkk ñu daal di koy defal Ousmane Sonko tribune mu ne démb ci tribunal grande instance bi nga xam ne moo nekk fii ci Ndakaaru daal dina ñuy sàkk moom Ousmane Sonko turam moo nga xam ne passé woon nañ ko ci liste électorale bi benn du bokk moom Ousmane Sonko turam woowu ñu daal di koy jëlaat dugalaat ko ci biir liste yi daal di ko ciy dugalaat moom Ousmane Sonko moom juge bi nag xamle na ni dafa am erreur ci ni ñu doon appliquer loi bi maanaam dañoo wéeru woon rek ci ne daanaka ku ñëwul woon ci àtte la buñ ko mën a tekkee noonu ci wolof te loolee yoonu Sénégal dafa xamle ni soo ko defee dañ lay raje
puus la génne la ci liste dootoo bokk ci élection ci réew mi loolee nag juge bi dafa ne am na erreur bu ci am waaye nag coow la jeexagul ndax nag coow la jeexagul de ndax nag état bu Sénégal via ses avocats xamle na ni daañu dugal benn pourvoi maanaam coow li ñu attewaat ko ci ëttu attekaay bi nga xam ni moom moo gën a kawe foofee nañ si ñëw ak maître El Hadj Diouf ak kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko ci moom Cheikh Mamadou Dieng leader bu parti ëllëg si biir daal di xamle ni Amadou Ba mi ngi ci campagne waxtu woowu leader politique yi nga xam ne ñoo nekk ci opposition bi fu ñu taxaw ñu ni leen jug leen fa fu ñu teg ñu ni leen teggi leen loolee tamit coow la ci réew mi ci biir tribune yéen kaay aussi photo journaliste yi daal di nañuy xamle ni photo war na ànd ak la nga xam ni it moom moo di clause de conscience maanaam di photo lépp la neex nga génne ko dafa war a mën a dakk ci réew mi photo boo tëddee nelaw ba yandoor doo am kenn koo gaañ des na koy ni ci réewum Sénégal 16e édition bu festival Koom-Koom Roi du Sud daal dinay lancé appel ci ñi nga xam ni it moom moo di jàmm am foofee nga xam ni it moom moo di ca Casamance scandale ci orphelinat bu Ndella Madior Diouf Tribune yéene kaay ñëw na ci waaye ñëwaat ci maître Moussa Diop bi nga xam ne moom maître Moussa Diop daal dinay am la nga xam ni moom moo di retour de parquet te it ñi ngi xamle ni boo moytuwul nag des na am lu ñu lal ci ndoddom des na ci ñëw ak libération l'observateur dafa daal di ñëw ci Sonko ndam lu yees loo xam ne am na ko yéenekaay bi daal di ne am na rôle boo xam ne nag ci ndamu Ousmane Sonko li la nga xam ne moom moo di ministère de l'intérieur joué na ko ci waaye Walf Quotidien dafa ne daanaka Ousmane Sonko dafa mel ni ku tëb di dal ci xal xam nga boo tëbee sa tànk dal ci xal dese na la force beneen tëb ndax da ngay tëbaat ndax Ousmane Sonko dafa mel ni coowam soriantoo na ak li nga xam ne moom mooy jeex lii la li nga xam ni it moom moo di Walf Quotidien xëyee le Témoin yéen kaay daal di koy dëggal ne ping pong judiciaire moom la Ousmane Sonko nekkee te loolu jeexul ci réew mi muy xam le ni moom Ousmane Sonko état bi nga xam ni moom mooy bu nguurug Sénégal fas na yéene wéyal la nga xam ni it moom moo di coowam loolee ndax nee ñu duñ ci am dañuy dem ci ëttu attekaay bi nga xam ni moom moo gën a kawe lu ci mën ci am ndam la moom Ousmane Sonko ma ngi koy savouré yor yéene kaay ne justice bi nga xam ne moo nekk ci réewum Sénégal daal dinay am ndam ciy pexe wala it yenn mbir yoo xam ni état bi mi ngi koy daal di def maître Ciré Clédor Ly ci yéene kaay bi di yor xam le ni état bi faw mu nangu ab jëllam ndax soo nangoo ni daanu nga rek kurpañi moom day daal di dakk te fii la état bu Sénégal tolloog Ousmane Sonko maanaam waaw ci lang gi lañ nekk waa ji dóor ba gaa yi dem ardo gaa yi na dañoo fas yéene faju ji ñëwaat waaw moom mu ne leen nag jaru ko nangu leen ni am ñàkk ngeen am ngeen defet boobu ñu am nag moom la maître Ciré Clédor Ly ne nañ ko daal di taxaw te xam ne defet am na ndax ña xam ne dangaa am defet ci góor yàlla bu nekkoon ci digg làng di xeex du gàcce nee na nag sa grandeur la sagesse la nga nangu ñu ne tey jii nag wax dëgg yàlla diw mën na ma te yóbbu na ma ardo Alioune Tine ne violence yi nga xam ne gis nañ mu wàññeeku saa bu ñuy àtte Ousmane Sonko war na wane ni lii mooy dëgg ci réewum Sénégal Malick Gakou tamit daal di xamle ni moom peuple bu Sénégal bi nga xam ne fa moom boppam moom ca gël bu yëm moom kese képp kottu moo mën a taxaw ne kii mooy doon suñu njiitum réew wala keneen du ko doon Juan Branco ne man da yàkkamti naa ñëw ci Sénégal daal dina jàpp loxo Ousmane Sonko mu nekk président boo xam ne moom la Sénégalais yi tànn ngir mu boot réew mi daal di dem ak moom. mantu ma laaj la. Juan Branco bu fi ñëwee fekk fii maître Sidiki Kaba loolu lu muy done. waaw dama fi de Lamine Niang nee na gannaaw Sabassi Faye gis na Ousmane Racine Thion Ndiaga Sylla daal di ne la mu mës a gëm moom moo di moom juge moom Ousmane Sonko dee su ko woon mës a raje ci li nga xam ne moom moo di liste yi Vox Populi daal di ñëw ci Ousmane Sonko mi nga xam ne ñaareelu yoon ni ngi mu yëkkati nguurug Sénégal ba ci kaw te ci suuf Racine Thion juge bi nga xam ne moo nekk ci Ndakaaru moom moo dëggal la juge Sabassi Faye waxoon fa nga xam ne moom moo di sa Ziguinchor ay avocat Ousmane Sonko ñu ngi nii di ko rafetlu moom Ousmane Sonko yi di ko rafetlu di ko sante yàlla waaye président Macky Sall ci yéeni kaay bi di Vox Populi daal dinay ñëw ci li nga xam ne moom moo di yaaboy yi manqué ci réew mi xam nga dañ ko may ay tàng les gars yi naan ay kilo 2000 ak 2500 tefes yi boo daan dem soo yaaboy dañ la koy may buñ la jaayee jën léegi ñu nga naan ci kilo 2000 jëm kaw président Macky Sall nag ne lii lépp daanaka ay bateau yoo xam ne du ñu bàyyi dara ci géej gi bu ñu ñëwee lépp la ñuy napp yóbbu te accord de pêche yi nga xam ne moom moo tax loolu am finalement nee na amaluñu njëriñ lu bëri pays yi nga xam ne ñoom ñoo koy daal di def ak ñoom te loolee moom président Macky Sall ne des na ko saytuwaal. mi ngi koy door a xam wala. mi ngi koy door a xam moom Macky Sall. ak kan moo koy saytu. mi ngi nii de accord de pêche yi. man damay laaj ba xam ndax mi ngi koy door a xam. ah.
en 12 ans il a fait 12 ans non. mi ngi nii de. mi ngi door a xam mais daal caxatee suñu géej gi daal moom. ku mu toll nii finalement ñun réew yi nga xam ne ñooy signé ak ñoom accord de pêche gisuñ ci njariñ. lim doon lekk yabooy moo bariwul. lim doon lekk yabooy moom xam naa bariwul. accord de pêche dañ ko doon annulé. mais moom am na ndogalu annulé quoi c'est pour ça que je pose la question à savoir. moom mi laissé bépp ndogal ci Sénégal war na ko mën a arrêté. lan moo tax boobu ba tey jéemuñu ci pexe wala it boobu ba tey annulé wuñ ko ba tey ji ñu bëgg koo annulé loolu laaj bu daal di samp la Direct News dafa daal di ñëwaat ci Pape Modou Fall directeur de l'emploi mu xam le ni taux de chômage bi nga xam ne moo nekk ci réew mi ci góor ñi mi ngi toll ci téeméer boo jël daanaka juróom-ñeent loolee la Pape Modou Fall daal di xamle. Point Actu nag dafa daal di ñëw ci Ousmane Sonko mi nga xam ne daal di nay gàddu raaya gi ci lu njëkk li waaye nag nee na coow li jeexagul ndax nag fi nga xam ne moom moo di nguurug Sénégal ña nga daal di jëmee Ousmane Sonko ca Cour suprême yéene kaay bi nag daal di samp laaj ndax yóbbu googee nga xam ne yóbbu nañ ko ci Cour suprême ndax loolee du gàllankoor Ousmane Sonko ndax itam fii ak boobu sànq maa ngi dégg sam papa di ko wax ndax duñu tëj mbir yëpp ba nga xam ne soobu ci ay campagne électorale dong moo ci des ndax nag état bi dafa mel ni teg xel lay def fi mu ne teg xel niñ ci xaw a nuru nag dëgg neexul Le Soleil yéene kaay daal di ñëw ci dogal yoo xam ne bàyyeekoo na ci conseil constitutionnel ndax mbir yëpp ci ñoom lay daal di mujjee ndax nag fi mu toll nii ñu ngi coow justice mi ngi lii waaye justice mën nañ la sax bokkal nga dem ba ca cëgal gu nga si moom conseil constitutionnel nag mooy wax ne man candidat la diw candidat la diw meedu candidat ñoom nag daje nañ ci seen biir ku nañu sédd la ngay am ni ki démb daal di nañ koy waxtaane ki nga xam ni moom moo di Le Soleil yéenekaay ci loolee la daal di ñëw ki nga xam ni itam moom moo di l'info yéenekaay dafa daal di ñëw ci Ousmane Sonko mi nga xam ne daal dinay def kaw ki nga xam ne it moom moo di état bu Sénégal ci coow li nga xam ne doxoon na seen diggante Asma jeex na wala jeexul. jeexagul de des na 6 minutes. dese na ma 6 minutes. mën nañ dem ci yeneen yéenekaay yi. L'Indépendant yéenekaay dafa ñëwaat ci coowal Ousmane Sonko lu ba tey. xam le ni nguuru Sénégal neexul ba neexul mais daan nañ ko jël boo xam ne deesu ko miim. coow li amatul miim amatul laam-laamee ndax moom état bu Sénégal diggam ak Ousmane Sonko moom juge ba xam ne na ni Ousmane Sonko moo nekk ci dëgg ndax fexe na ba Ousmane Sonko mii mu ordonné ñu daal di koy dugalaat turam bi ci li nga xam ni moom moo di liste électorale yi Libération nag moom laay wër mi ngi libee ngi coowal suuf si moom coowal suuf mi ngi nii coow loolu nag moom coowal suuf si moom mi ngi nii Libération yéene kaay mu ne ma nga am bii yoon ca Pointe bu Sarène lu toll ci 375 hectares ñetti téeméer juróom-ñaar fukk ak juróom ci ay hectares moom la gaa yi jël ca Pointe bu Sarène boobee bëgg koo jëfandikoo nee na nag ab terrain bu golf la ñu bëgg a def ci 120 hectares. terrain golf nag du ma ca dem. moo dem ca. nangu ay toolu Chérif dem ca. waa Asma dem ca. man de golf ma. lu ñu doyee terrain de golf la. nangu toolu béykat waroon ko jox tracteur waroon ko jox jiw waroon ko jox engrais. vraiment ci jamono bàyyi ko mu dundal insuffisance njabootam. alimentaire. ngay def ay golf toll ci coono Sénégal. ñu ne ay ñu ne dañuy dañuy wax foo fan lañ ko teg. nee nañ dañuy foo. dañ tàggoore. Libération mu ne. ñii daal lañ dem. lii ñu mën moom bala la ñaari weer neex naa ko teg ko fan. tool yi ba baax. mais nangu ay toolu baykat. waaw war a renverser tendance bi yóbbu ko ci secteur primaire bi. nga ne da ngay yóbbu fii ay ñoo xam ne dañuy golf ak ay réew mi caaxaan daal xam naa ni daal kilifa yi. Libération dafa ñëw ci coowal maître Moussa Diop lii Libération ne coowal maître Moussa Diop lii dëgg-dëgg jafe la ndaxte maître Moussa Diop boo moytul des na ubbi ab information judiciaire ci moom ci li nga xam ne moom mooy mbiram boobee daal dinañ koy defeere nag ni ki démb waaye tey jii nii dafa amaat retour de parquet kon tey jii nii moom maître Moussa Diop des na delluwaat ca la nga xam ne moom moo di tribunal bu Ndakaaru l'observateur laay seet yéen xale jigéen teg xel yi l'observateur nee na ngeen bàyyi ko saa bu ngeen waree xale góor lii la ñuy dund ci réew mi métti na lool l'observateur waaw waa ji moom nee na ba ñu ko waree mu xam ne tey dañuy maye as coroom dafa daal di daw ba ca jumaa ja ne leen sëy bi du ngeen ko takk waaw dafa dem ca jumaa ja ne leen kii sama yëfa sëy bi tey ci kàttanu borom bi du ngeen ko takk buñ ca jàppul woon làmbaay day ñëw ndax booba xel ma dem na waaw mbëggeel tongal ko xale bu jigéen bi war ko nu muy def mais nag ñoom dañoo yéex a takk dañuy yéex a takk ñoom. ma ngay wax gars yi naan ko an sëy bi dina am par force mu naan sëy bi du am mu naan par force dañuy daal di ñëw
ci Odia moom la ñuy jeexalee père. mais laata ñuy jeexal sa tës boobu bébé bi ñu sàcc noonu Mantoulaye te tribune ci titré ko tës la de. tës la kay. bébé bu ñu sàcc. bébé boo xam ne sàcc nañ ko. waaw ma nga amee ci. orphelinat bu Ndella Madior Diouf bi. waaw dañu ko sàcc da nee nañ daal di joxe 2 millions nee nañ bëggoon koo jox vigile bi. en tout cas jàpp nañ ko dégg naa cybercriminalité. ñaar ñi ku jigéen keeg vigile bi yëpp foofu la ñuy liggéey. foofu la ñuy liggéey ci li ma ci jot njort waaw am na fu ma ko gis démb. mais loolu dafay indi le sujet de l'adoption. est-ce que Sénégal lu ñu yombalal wàllum adoption bi moo gën sàcc mi wala jënd gune yi bu ko defee képp ku yàlla mayul nga mën a am doom nga mën ko adopté moo gën ngay finir en prison comme ça ah. c'est que fii ku jigéen gi il paraît borom këram néew fi. d'accord mu ko doon wax ne moom dafa ëmb. dem ma nag ba jàpp ne xëy na léegi waa ji découvrir ko léegi mu feeñ mu jéem wut pexe nag pour am. doom bu muy naxee jëkkër ji. noonu laa ko comprendre. mais gëstu ko c'est un autre problème. woowal Ndella Madior ba xam. voilà nëbb na ay bëtam moom. waa ji nëbb na ay bëtam. kan la waa ji nëbb ay bëtam kan la ku muy nduru. ku mu. nëbb na ay bëtam de xaw ma. nopp yi de xàmme naa ko. kan la. nopp yi. man moom dafa mel ni yëre bi laa xàmmee yëre bu bees bi xàmmee naa ko. neex kooku daal taxaw ci ginnaaw neex naa muñal. léegi mu dem. yàgg na. Aïcha merci beaucoup inchallah rabbi Mantou merci beaucoup jërëjëf kon 8h jot na 5 ci suñu ay studio ñu dalal Simon Pierre Faye ci journal bi. Voici Trafic News. Aba Diatta maa ngi lay nuyu. bu baax Asma. fan nga nekk. Voilà, merci beaucoup. Cap maintenant sur la route des hydrocarbures ou des ralentissements vous attendent à ce niveau yéen ñi bàyyi ko du côté de Seras à part magasin ralentissement yi mën nga progresser ba ci échangeur bu cafétéria mën nga fa jaaree utali Dalifort tout ba jaaree noonu aussi utali cour Sainte-Marie bu Hann ak boobu vers le service technique des lenteurs vous attendent. Ensuite nous avons progressé pour ñu bàyyi ko ci échangeur bu cafétéria au ralenti vers nga xam mooy parc bu Hann jàpp boulangerie Kappa foofu la boo ko dépassé yéen ñi jëm rond-point quoi mën ngeen circuler mais à hauteur du passage à niveau da ngeen xaw a teg seen tànk ci axe boobu la dootu bàyyi ko foofu la si mën nañ jaare noonu utile échangeur bu Hann sa xalanti à hauteur du service technique ak sortie maris bi Asma Khadija